Rewmi 24 TV. ak Diourbel waxuma waa Dakar askanu Sénégal yëpp laay waxal ndax président Ousmane Sonko nee na askanu Sénégal la dénku boppam dénkul boppam benn sëriñ maa ngi waxaat dénkul boppam benn nit dénkul boppam benn homme d'affaires dénkul boppam benn étranger askanu Sénégal yoo ko aar événement mars 2021 askanu Sénégal boobu ñoo fi nekk ba léegi te askanu Sénégal tey jii lañ gën a déterminé wu tey jii lañ gën a engagé wu tey jii lañ gën a jox suñu bopp même bu ñu woon Ousmane Sonko ñun war nañoo xalaat 14 personnes yi faat événement mars même bu ñu woon Ousmane Sonko war nañoo xalaat góor yi ne ci kaso bi tey jii nga xam tey jii bu ñu la def point de vue ñun ñooy toog fii réew ñoom kon tey jii ñun ñi ku fi taxaw di ragal kaso wala ngay bàyyi xel Macky Sall yow doo jullit doo ko li man maa ko waxaat tey jii képp ku fi taxaw ci ñun ñi di bàyyi xel dañ laa war a jàpp di bàyyi xel dañ laa war a rey doo góor doo jullit ndax lii ñun muy jàpp am na ay góor yoo xam tey jii ñu ngi ci kaso bi muy rey am na góor yoo xam ne rey nañ leen te ñaari yooyu doo mën a mën kon nañ xam ne combat bi yàlla dogal na gagné nañ ko ba pare la jës mooy dëgër ñooñu gën a tiit fop fi may waxee ñoom ñëpp jël nañ seen i car jël seen bis jël seen i tara pour génn réew fi may waxee nii kon ñoom xam nañ ne réew mi minorité lañ parce que kenn mënut a jàmbaarloo moom benn aay moo ëppoon doole fop am marchand ambulant ndax nguuram daal yaay jàmm moo ëppoon fo doole fop dem na taxi boo fi duggee boo tudd yaay jàmm kon taxi bi dara wàccal tey ji Adama Barrow ma ko gañe Adama Barrow ñëpp doon candidat sax kon tey jii ñun askan Sénégal bu ñu nee ba am lu ñuy tiit ci Macky Sall war nañoo xalaat suñu bopp ñun waa Touba daal lii ñu bëgg a teg Ousmane Sonko duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg te ko lii nag ba ma ko waxee ñoom war nañoo gëm ne ñun duñ ko nangu te ku ci nekk nag lan la jaral du moo la ko wax du Ousmane Sonko moo la ko wax yow yaa koy defal sa bopp